jammjinfos point net, informer, éduquer et divertir dans la paix. yow mu bëgg jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bi nga xam ne moo di Jammj info. mbokk yi man El Hadj Abou Bilal Koutia duma rate benn yoon Jammj info xibaaru banlieue bi ak xibaaru Sénégal su ma ci bëggee xam lu ma leer damay dem tàppe cliquer abonné ci Jammj info. Jammj info daal nopp dalutina ci jàmm la. nopp dalatina ci jàmm bët gis jàmm nopp dégg jàmm gémmiñ wax jàmm ci Jammj info ko koy amee abonné leen pour xam lan mooy xew ci seen réew ci jàmm fitna sax dañ koy nëbb jàmmal ko ba ñëpp am jàmm. mais li gën a garaaw ñu jël ab mbir sotti ma ko loo xam ne biñ ko yónnee bañ ko analyser ko bi mu dellusee dañu ne loolu munoon na ma rey ci saasa su ma génnuloon ci oto bi bañ ñu ko sottee ñi fa nekkoon ñëpp ndax nekkuma foon man dong ay seede am na kenn mënatul woon ubbi bëtam xool kenn mënatul woon noyyi métti na méttiwaay boo xam ne ku ko dundul mënu koo xam yii yëpp dund nañ ko fii kon ku leen ne Ousmane Sonko dafa bañ uyu ji justice da leen wax lu ko neex musuñu maa woote dew ma uyu ji le 30 ñu woowaat ma tëdd l'hôpital sama yaram neexul ma yëkkati samay certificat médicaux jox ko samay avocat nga xam ne loolu fu mu mus a amee juge da koy jël juge bi neen moo lànk du laal sama certificat médicaux ba pare ne samay avocat amu leen droit layal ko daal di def ay condamnation yoo xam ne d'accorduma ci ànduma ci tey waaw kon est-ce que Ousmane Sonko dafa bañ a wuyu justice am déet est-ce que Ousmane Sonko mës nañ ko convoqué te demul te yéen ñëpp gis ngeen ni saa yu ma convoqué sama waa kër du ñu nelawati sama yaay booy du nelawati samay mbokk duñu nelaw ndakaaru kenn du fa liggéey lépp la ñuy tëj ñu daal di jël lim ñu amoon yépp ci police ak gendarmerie ñëw saam ko ndakaaru rawatina sama quartier dinaa toog ñaari fan ñetti fan mënumaa génn sama kër samay doom mënuñoo jàngi samay mbokk mënuñoo ñëw ci kër gi ci ku ñu convoqué rek ci justice ci loo xam ne àndul ak benn yoon lii nag laa ne mënatul wëy moo tax ma ne la ma waxoon campagne de désobéissance civique moom lay continuer ndax boo demee ba dem tribunal sax ñu convoqué la ki la convoqué moom muy état moom ci boppam moo lay tere dem tribunal te liñ ci jublu yépp xam nañ ko lépp xam nañ ko barki dem sama benn avocat dañu waxtaan mu ne man noo mën a def rek pour ñëwal ma ne ko léegi proposé ma naka lay génnee cité kër góor gi ba egg foofu te lii du am mu ne ma su dee sax da ngay sàcc ñaari fan balaa loolu nga ñëw làqatu ci benn hôtel ville ma ne ko loolu jaratu ko dem tribunal jarul loolu moo tax nag ma ne man sama jëflanteeg tribunal pare na jeex na dama leen ko waxoon ci meetingu Kër Massar bi ne leen dama toll ci sama terminus ndax bi ma commencé jëflanteeg justice ba léegi loraange sur loraange te ay magistrat ñoo ma koy teg man ne loolu mënatuma ko ba tax nag ma ne du ma dem waaye nag loolu tekkiwul ni yeewi nañu magistrat pour ñu def lu leen neex ndax xam nga ñoom dañ naan ñëwul rek kon moo ñëwul ku ñëwul yaa am tort donc nañ ko teg lu ñu neex déedéet magistrat yi dossiers yi ñu yor xam nañ ni dossiers yu dara newu ci ñoo ko gën a xam ku koy xam bis bu ne ñu waxtaanee ko ak ay nit mu yegsi ci man ñaareel bi ab attekat mënu la bañ a jël en considération mënu la bañ a boole ci mbiram li nga xam ne moo wër dossier bi yépp bu dee yaa convoqué nit gis ni ñu ngi koy pamti tëj nañ quartier am ñaari fan ñetti fan mënul génn bu génnee ñu song ko toj otoom dugal ko fu leen neex pamti ko yóbbu ko kooku yow soo mënul jël ay matuwaay pour loolu dañ amatoo sañ-sañu imposer kooku ne ko tey di nga ñëw uy si moo tax buñ ci profité nag ne dañuy def lu ñu neex déedéet xam nañu seen dossier yi dara newu ci moo tax ma ne juge yi wax naa ni parquet amul solo waaye may wax juge yi ni ko dafa am loo xam ne seen diggante la ak askanu Sénégal ndax Macky Sall li mu bëgg ci yéen moom day dégager responsabilité am nee na affaire justice la mooy moom lu mu ñemewut dal ci kaw Ousmane Sonko
directement ñëpp gis ko da leen koy sippili yéen magistrat yi yéen ñii war a yor dossier bi moo tax mu ne c'est une affaire de la justice te yéen ñëpp xam ngeen ni mbirum politique la du mbirum justice moo tax ku nekk na jël responsabilité am Macky Sall ñaar fukki fan ak juróom ci gannaaw dalal na benn leader politique boo xam ne ci Yewwi Askan Wi la bokk de 22h à 1h et quelques leader politique boobu ba mu ci jógee daf ma woo ne ma dama lay rendre compte ndax Macky Sall dalal na ma fii ci Mermoz ci kër doomam te ci waxtaan googu wax na ba ne ma dossier Ousmane Sonko bi li ci xaw en première instance loolu dafa daf ñëw rëcc parce que magistrat bi ko àtte Pastef la bokk waaye dinañ ko dabu ci appel nii la ma ko waxee billaahi wallaahi su dee li may wax du dëgg muy lu garaaw a garaaw su wëlbati ko ne moom yoonam newul ci dossier yi affaire justice la loolu li muy firnde mooy magistrat yi war a yéeg te ñu wone ko ba pare ndax Amady Diouf mi yéeg keroog yow no mu ne yor dossier boo xam ne yow yaa porté woon plainte ci njëlbeen ba pare wëlbati ko dem nekk cour d'appel ne yow yaay zone juge bi koy atte loolu fan la mës a amee ci àdduna loolu xam nañ ni jurisprudence am na ci bu ne loolu mënul am waaye yéen ñii magistrat yi war a yéeg ak ku munti doon yéen ñetti juge yi nga xam ne yéen a war a yéeg xam leen ni àdduna yépp a nga leen di xool lañ leen sant du àtte de lañ leen sant mooy empêcher candidature Ousmane Sonko loolu nag bu ngeen ko defee di ngeen xam ni ngeen responsabilité boo xam ne du ngeen ko yakkaleeti mukk ci àdduna. jammjinfos point net informer, éduquer et divertir dans la paix. yow muy bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jammj info. mbokk yi man El Hadj Abou Bilal Koutia du ma rate benn yoon Jammj info xibaaru banlieue bi ak xibaaru Sénégal su ma ci bëggee xam lu ma leer damay dem tàppe cliquer abonné ci Jammj info Jammj info daal nopp dalutina ci jàmm la. nopp dalatina ci jàmm bët gis jàmm nopp dégg jàmm gémmiñ wax jàmm ci Jammj info ko koy amee abonné leen pour xam lan mooy xew ci seen réew ci jàmm fitna sax dañ koy nëbb jàmmal ko ba ñëpp am jàmm